borom xel ko wóolu yow la benn ràññee kay jolleenu ndeysaan ab soxali xaar du yalwaani bu ko defee daanaka sama kii dara josodo saani yaay borom yu Sëriñ Saaliw wóolu yow la benn ràññee kay jolleenu ana Saali Xaadim kuy Saali Xaat defal nii ñu màggal Sëriñ Saali Mbàkke sa bopp seen bëccëg ndeysaan ab Saali Xaat du yalwaani bu ko defee daanaka sama kii dara josodo saani yaay borom xel ko wóolu yow la benn ràññee ndeysaan yor na tuuti bala julli jaxaar ci dati gaal lu mu ñaan yàlla may ko dëgg bi nga ñaan sunu sama jaar jaay ay wala ay bëgg wala am na ay woy ay tene wala ne xamna ko yëpp def wala bëgg def ne Seydina Muhammad nabi sama jaana nabi taasuna yana jiranya kay galle nabi sama jaana wadina aysan yati bi banati jabu wadina digalu ya rabbi gode galle nazo
kuy taalibe sëñ Maam Seex Faal dugal taxaw ca kaw ñu sargal sëñ Maam Seex sëñ Modou Abdoulaye Fall ay baayam ku ñu taxaw màggal sëñ Maam Seex yàlla nga fekk ne ci dara ngay Cheikh Modou Abdoulaye Fall baayam ana taalibe sëñ Modou Abdoulaye Fall yi waa Ndar Fall dugle taxaw ca kaw ñu sargal borom Ndar Fall sëñ Maam Seex Fall yaa ne ci sëñ Maam Seex Cheikh Modou Abdoulaye akonu baayam Cheikh Modou Abdoulaye sa jiile bayi jiile bayi jiile wa na soxla watu wajura sa jiile sa way do jawayu keneen sa way do xati defale Cheikh Modou Abdoulaye seen baay yaa ne ci xol yi Seydina Muhammad di ko magal di ko màggee daan màggale te mooy Rasulullah mitul moom Seydina Muhammad mooy la anta lasi uftika xidman nubuwatan wa adama bayna almaayi wa tini yanjali moom Rasulullah li kulli min al xiyar fadlun wa rubbatun wa ma kaana abdillahi xattala dalali ku fi gën a bëgg Serigne Touba dafa ni ñu màggal yeneen ci loxo bay jéeli bay jéeli
da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.